wa sallam ñu ngi nuyu mbooleem ñu fi teew kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Aliou Diagne di mbokki taalibe bu baax di soppe bu baax di ku bëgg yàlla waaye ci bëggeel googu yi muy nampatal boo xam ne mu ngi ko jëlee ci sëriñam Cheikh Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu tey mën nañoo wax ne mbooleem kuy taalibe imaam yëpp wala ngay soppee amee nañ la njukkal ndax fa la imaam tegoon ba tey foofu rek nga tegu ba pare te xaal bi nga xam ne ci nga newoon tamit ba tey tamit ci xaal boobu rek nga nekk ndax imaam Junayd dafay wax mu ne xaalun biha wasaltu ila allahi fi bidayati wa kayfa atrukuha fi nihayati xaal boo xam ne moo ma àggale ci yàlla naka laay demee ba àgg ci yàlla di bàyyi xaal boobu ñu bëri bàyyi nañ seen xaal di uti yeneen xaal yow nag sa xaal ba nga nekkoon ba tey jugoo ci ibnu ataayillahi dafay wax mu ne nit ki bul buur mukk di ànd ak koo xam ne yéen ñaar bokku leen xaal ndax xam nga yéen ñaar booy ànd ak nit koo xam ne bokku leen xaal rek faaw kenn dana xëcc moroomam ci xaalam moo tax kuy tànn àndandoor na fexe àndandoor nit ñu baax moo tax ñu ngi nuyu seen àndandoor yi ci yàlla Oustaz Barham bi tey ñëw na Seyd Tamsir Seck nga xam ne mooy président daayira Fityaanul Fayda li xidmati Imam Hassan Cissé ngi teew di nuyu docteur Alhaaji Omar Ka nuyu Seydi Ali Badara ak waa xadara bi nga xam ne góor ñeeg jigéen yëpp ñëwoon nañ sànq ñëw teew si jotaay bi te ñoom ñëpp xam nañ mbëggeel gi ma am ci yow moo tax bañ waxee ne tey fii lañu xadara ñoom ñëpp ñu góor ñëw waaye loolu yëpp tamit li ñuy wax rek ma aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha nit ki doo texe mukk lu mooy da ngaa ànd ak ki texe ñun Mawlana Cheikh Ibrahim miñ ànd ak dafa texe oo ñu si texe oo ñu ci lu baax yàlla yéene ñi yiw moo tax mu boole ñoom moom ñàkkal waaye duwut loo xam ne ñun dañ koo liggéeyal sin ko ndax xam nga yàlla léebu na si alquran mu ne daraba allahu masala rajulan fihi mutashaakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aksarahum laa yaalamun yàlla mu ne ki nga xam ne xëy na suba jox boppam yàlla ak ki xëy jox boppam seytaan ndax ñaar ñooñu dañoo xem ñu xem moom mu ne alhamdulilah ñu bëri ñu koy wax waaye xamuñu mu nga bàyyi boo gisee ba muy wax naan xanantu naxwa kawlaxin is julluha lam yaabahu bil ulamai bal kulluha la siyama hada al aqiru al jaani walaw bada xalifatu tijaani siwa xusuusin min xusuusin fa humu ahbabuna wa zaadi sirrin fahimu waaye mu ne waa Kawlax ñu bëri si ñoom faale wuñ sax borom xam-xam yi mu ne ñëpp sax si ñoom mu ne rawatina kii nga xam ne sax mooy xalifa Cheikhu Tijaan muy jàmbu xeebu bi mu ne waaye ba mu waxee loolu nag teggi na nee na lu mooy ñi nga xam ne dañoo jago te yàlla jagleel leen mu ne ñooñu ñooy suma soppi yi te ñooñu ñoo dégg mboon mi moo tax ñun ñu war a sant yàlla ndax ku nekk boo xoolee sa bopp nga gis li la bàyyi defal yow war ngaa ëlbatikuwaat xoolaat sa bopp nga seet yow lan nga defal bàyyi ndax ñun bàyyi boo seetee ñun defaluñ ko dara ñun bàyyi defaluñ ko dara ndax ñun amuñ xam-xam bu ñu waaye lu mooy xam-xam boo xam ne bàyyi ko bind moom rek lañ mën a waxee buñ bëggee nit ñi dégg loo xam ne lépp moo la ko defal ba pare mbóot mi terewul des fi ndax wax naa ko si jotaay bii passé ma ne ku xool sa bopp nga xool ni dox bi gaawee boo dofee yaakaar ne yow la boobaa nga xam ne yaa gën a dof ñëpp ndax bu la boo toogoon yow kenn rek ay nangami junne at fi nga yegg nii virgule sax doo ko passé
ndax seetal bàyyi li mu defal taalibe yi mu ne fi xutbu yi yemoon foofu la taalibe mi commencé moo tax ku si yàlla jox xam-xam it santal yàlla rek waaye bu mu taxit nga yaakaar ne yow sa xam-xam bi nga amee moo wér waaye keneen xam-xamam wéru loolu mooy dëgg-dëgg réer ndax yàlla dafa bind te xemalewul yàlla mën na laa xamal lii xamal sa morom lii xamal keneen lee te kenn ku nekk ak na nga ko déggee te dégg-dégg yëpp dégg-dégg yu wér ndax lan nga waxoon fal asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati wallahu qadir xam nga tur yi ñëw nañ melo yi ñëw jëmm ji ñëw waaye loolu yëpp si lenn la nekk kenn mënu koo fekk si ay place yu bëri waaye dégg-dégg bi rek foofu la ñëpp wute ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne xam-xam bu bees ñëwul waaye dégg-dégg yu bees rek moo fi nekk moo tax sëriñ bu em ni bàyyi bu ko yàlla joxe war ngaa sant yàlla alhamdulillah ndax li Seydi Ali waxoon yàllaa ñu jox bàyyi doon ta xelloo ndax fii kenn si ñun mënta taxaw ne man xelloo naa bàyyi moo tax yàlla jox ndax sëriñ boo xam ne ba mu ñëwee àddina yëpp ñu ngi foog lu am sëriñ bu mel noonu ndax fii mën naa wax ne bàyyi moom man gisuma ku ko bañ ndax képp kuñ fi waxoon ne ndax sa sëriñ mel ni bàyyi doo bañ wala abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu isnun bi duni wami mu ne jaam bi dajeeg naag jëmmi xam-xam di joxe xam-xam yi ci lu amul benn sikki sàkk ndax bàyyi li mu lay jox moom dafa wér te heure boo ci àggee rek da nga xam ne yow lu wér nga jot ndax yëg-yëg bi nga xam ne moom nga yaa mënoo ko am ci dara loolu kay ku ko am ana lan ngay soxlaati leneen ana ban maqaama nga soxlaati lu may nga fexe góorgóorlu nekk taalibe bu dëgg rek lii nit ñi di ooteeg rëy dëj loo géeg yooyu yëpp dëgg-dëgg jaw ñun buñ xëyee wax ne bëgg nañ bàyyi loolu rek sant yàlla ndax maalam Tijaani Ousmane dafay wax mu ne afalam nujumu hudan fama min muhtadin illa min hadiyi abi ishaq bidiw ak njub yëpp fay nañ lu mooy bidiw boo xam ne dafa aju si bàyyi mu ne jaamu yàlla bi gën a rëy mooy nga fexe ba du fexe nit ñi bëgg bàyyi mu ne loolu mooy jaamu yàlla bi gën a rëy kon képp koo xam ne bokk na ci jarut ngay ŋàññi sa morom boo bëggee liggéey demal nga seet ñi si bokk nga xëcc leen loolu mooy dëgg-dëgg yi waaye ku si xas a bokk moom nga ñëw di ko waxal ngir leneen dëgg-dëgg loolu daa fay def fii amul njëriñ ndax képp koy def it boo tëddee da nga xam ne yow li ngay def ndax ku si bokk moom bokk na si ndax yaakaar naa boole si junne yu si bokkut moo gën a yomb nga génnee si kenn ku si bokk kon moo tax képp ku nekk booy liggéey fexeel nga dem liggéey si feneen foo xam ne mbir mi yeggul foofu nga fexe mu yegg ndax mbir bi dafa tàllal te mbir ak bàyyi amul taxaw tànki kanam rek taxaw ma xamal ci am te loolu yëpp mbaax la goo xam ne yàlla moo ñu ko defal bàyyi ba mu ñëwee ba ko yàlla joxe ba muy wax naan fa faada minni sirruhu fala ahad yaxsuduni ma arafa allah samad du ne dafa toog kaw lax rek naan fa faada minni sirruhu fala ahad déedéet bàyyi wër na fu nekk te wër gi mu doon wër du dara lu mooy ngir jaami yàlla y jëriñu rek ndax moom mooy jëmi njëriñ ba muy tukki lu mu waxoon qad jaa iznu bi siyaahati faha anni asirru iftafisa minni rafaqani kawlaxa al aminu fa huwa aminullahi la aminu wa min Dakar xiina tirtu jaa xayri lora batin mu ne ndigal na ma ngir ma tukki ngir lan ngir borom xel yi ngir xencu ji borom xel yi ku nekk xam na ne yàlla bu muy wax si alquran sax borom xel yi lay wax ulil nuha ulil albaab ñi ñëpp ay borom yi xel lañ te kii yàlla yónni si ñun mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp xel ñëpp si ñun te tukki yi tamit duwul loo xam ne ay tukki yoo xam ne dafa yomb déedéet yow xoolal Guinée gii rek ba fa bàyyi di dem nit tukki jafee ak ni mais ba léegi nii boo demee tali bu baax sax amul fa yow sa bopp doo wax wàccee da ngay xalaat ne kii naka la doon def ba jaar dëkk yi mu jaar yëpp te seetal bi dala ba qad tamma minhu al-bas li abdihi wa ma raa qattu bi tiinika qad shufitu al-asqami barakati sayyidil anam
xam nga dala ba bàyyi jaar na ko mu ne waaye ba ma fa jaaree jaam bi gis na tàlleeku goo xam ne ak mbégte goo xam ne mosu koo gis waaye terewul bu feebaraan sax bi tiine ka feebar na fa mu ne waaye yàlla saafara na feebaram si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal ba Sénégal di nekk Sénégal seetal ba bàyyi di dem ay Chine nga xam ne xoolal tey nga xam ne fii pegg Chine fa mu nekk kenn xam ko ak sur ndax sori gim sori ngir lan loolu yëpp jubluwu si dara ay Karachi yooyu Karachi bi a xalaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabii fi a Karachi gam demoon sax mu ne fekk naa fa sumay soppe yoo xam ne ñu ngi dimbale diine ci waaye loolu yëpp li koy indi ngir bëgg gi mu bëgg yonantu te yonantu musta toog ndax yonantu bu ñëwoon ne yàllaa ma yónni rek toog màkk gi toog ku gëm baax na ku gëmul baax na kon boobaa yëf yi fi mu àgg du fa yegg waaye li Cheikhu Tijaan waxoon himmatul insaan qaahiratul akwaan ittey doomi aadama not na kaw na te bàyyi duut ne dafa xëy rek oote ne man maay waa ji déedéet ñu bëri gis nañ ko njëkk ñëw xam nga ca Sierra Leone raa sharifun salihun taqiyun yaa imaamul xaatimil wali mu ne am na koo xam ne nit ku baax la ku sell la tëdd na la gént ñi ne ko Cheikhu Tijaan wàcc na Sierra Leone te bañ xëyee bàyyi moo fa wàcc ñu xam ne kon waa ji la ñuy wax comme la bàyyi waxoon bu surtout anna al xatma fil manaam mu ne gis naa Cheikhu Tijaan mu wéralal ma wala gis naa Cheikhu Tijaan mu bégal ma xaala bi anni mudrikul marab ne danaa jot suma càkkute kon képp koo xam ne tëdd na gis ñee la Cheikhu Tijaan wàcc na it da nga xam ne Cheikhu Tijaan dëgg-dëgg moom moo wàcc foofu te Cheikhu Tijaan waxoon ne ne kenn du am ci man dara lu may dangaa jaar si bunt ak Sidi Ali Harazim mu ne du mooy borom faydu bi dafa feeñ mu ne kooku nag mu ngi dëkk fii àddina yam comme la Baay waxoon ko mu yaaj bi muntaha dunya ila arab mu ne maa ngi jugee fa pegg àddina fii àddina yam mu ne foofu laa dëkk kon nga xam ne kon Cheikhu Tijaan la Ablaye Haaj doon wax mu ne maa ngi leen di xamal ne Cheikhu Tijaan lépp lu mës a wax si tariqa bi rek dëgg la kon xam googu noonu bu ñëwee tey ba yàlla may ñu nit ñi bokk si ñu koy jëriñoo kon war nañoo am beneen melokaan lépp lu ñuy oote si yi wax xam-xam nag ak mbaax mën nañ ko askan bàyyi kooku bàyyi leneen lu ñuy askan nag mu safaanoog loolu tamit nañ ko askan si bopp rek xam ne ñun la ndax comme bàyyi dama waxoon wala aarifu man tarakal muraadaatuhu li muraadaati l xaqi aarif mooy koo xam ne bàyyi na namm mi ngir namm yàlla yi kon nañ xam ñun ñëpp ne sëriñ bi moom bàyyi rek borom jamono ji it bàyyi rek la ndax ba pénc bi yàlla bàyyi rek la ñuy waaye jamono jiñ nekk jamono ji ñëw ba pénc bi yàlla bu fekkee ne ku si nekk rek moom moo la si boole rek kon ñu xam ne kon jamono yëpp bàyyi ko ndax ku mën a wax tamit ci biir gaal gi nga nekk di wax rek waaye buñ la tëmbaloon yaakaar naa doo gis ko la fii ndax bàyyi tukki na war na tukki dem Mauritanie nga xam ne kon mbir mi ku si bokkul rek bokkoo si am benn waay mooy Mohamed Mahmoud jarbaatam ñëw na si bàyyi di tarbiya ba muy tarbiya bàyyi génn war a tukki Seydi Ali ñëw ànd ak ay awsa Seydi Ali ne ko ñii ñëpp àgg nañ ci yàlla bàyyi mu ne kon naar bi taxaw rek moo deeagul kon nga xam ne dee gi mooy lan tuubu ila baariikum faqtulu anfusakum loolu la ñu yàlla wax ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xare yi ba xare yi jeex ba mu ñëwee lan la wax jugee nañ si xare gu ndaw gi nañ leen jëm si xare gu mag gi gaa yi ne ko lan mooy xare gu mag gi mu ne mooy ñi ray seen bakkan ndax li nafsi aybun walil fuaadi aybun walil ruuxi aybun laysa fii raybun ndax bu fekkee ne bakkan bi ayib la ruuxu gi ayib la xol bi ayib la te yooyu yëpp amul benn sikk te benn si ñoom rek pour jëlee ko si kenn nit rek yaakaar naa ne bu duutoon ak bàyyi dana jafe lool pour nit génnee benn sax si yéen yooyu bàyyi ba mu demee ba Ndar tombeeg Ahmad Mahmoud mu ngi ñëw ànd ak beneen naar ba mu gisee na bàyyi ngi foofu mu ñëw si bàyyi na ko yow la kan muy réerantal bàyyi mu ne ko dafa am si benn jarbaat boo xam ne dafa ñëw si yow
te si seen mbir yooyu ñun soxla wuñ ko moo tax ñi bëgg koo jëli bàyyi na ko yow la kan muy leerantal bàyyi na ko xay xanaa dugal ne yow la Ahmad Mahmoud yow sax sa bàyyi daf ma laa dénk nañ demaale kaw la beneen naar bi ne bàyyi ndax man mën naa ànd ak yow bàyyi ne ko maazallah an naaxuza man wajadna mataana maa ngi muslu si yàlla jàpp koo xam ne fekkuñ seen bagage si moom naar bi ne ko kon ñaanal ma yàlla ma retour bi bàyyi ñaanal ko moom mu dellu bàyyi ñëw ànd ak Ahmad Mahmoud indi ko Madina kooku si boppam dem na ba toll foo xam ne di laaj weer mu ne ko yow mi nga xam ne tiim nga mboolem yonent yi tiim nga nangam waaye maa ngi lay laaj ndax mas ngaa tiim ku mel ni Baye ñu ne weer dafa gag ba tey weer tontuwul ndax Cheikh Tidiane na waxoon am na waa joo xam ne duñ ko xam ci àddina duñ ko xam ci àllaaxira nga dégg Baye mu ne moo waa jooju nu ñuy def ba kaw moo tax Baye mu ne fa hazibi nufuusa wal axlaaqa li kay tasunu sirra wal azwaqa mu ne na ngeen yar seen bakkan yi te ngeen yar seen jikko yi kon képp kuy taalibe Baye waxtu wu nekk war naa xool li manqué si moom bu ko mënee mottalee si moroom mu la mottalee ko si morom la loolu mooy dëgg jëriñante waaye bul yaakaar ne njëriñ nga ne yow kenn rek yaa ko am yow kenn mënatulaa jëriñ boo ko waxee tamit da ngay nax sa bopp ku nekk mën naa jëriñ moromam te du wàññi sa jëriñ dara ndax li Baye waxoon yéen taalibe yi na ngeen toog di waxtaan ndax kenn bu ngeen toogee di waxtaan seen leer yi day jokkaloo kenn ku nekk am na fuñ ko ubbilee te ubbilee wuñ fa moromam ndax koo dajeek jàppal ne suma mbokk mii kat war na maa mën a jëriñ xusnu zanni billahi wa xusnu zanni bi ibadillahi yonentu nee na rafet njortu ci yàlla ak rafet njortu si mbooleem mbindeef yàlla waaye bu fekkee ne yow da ngaa gis ne yow koo dem yow yaa ko mën a jëriñ te moom mënu laa jëriñ kon kay yow dëgg-dëgg mën nañoo wax ne tardé dikkal na la ndax yàlla ñaata feeñuwaay la am xam ngay bay bàyyi di wax Aliou Diagne ne ko yàlla génde ko bu nekk yàlla feeñal ay tajalliyaat mu ne benn bàyyi na ko benn ay tajalliyaat laa la wax yow seetal génde ko bu nekk bañ fi toogee ba léegi ñaata feeñuwaay moom la fi yàlla feeñ ñun ñëpp ñi siy teg seen bët te kenn ku nekk feeñuwaay boobu mu ngi des ak yow te yaa ngi des ak sa xaal moo tax ñun ñëpp war nañoo xamaat ne mbir mi du ñun ndax ñi mën a sant yàlla te lépp lu ñu am rek nañ ko santee Baay daawatu rabbi an yaumma hadi kull alwara wa yahmaduna saay asaluhu بذاته العلية وبالصفات ذاته البهية يقضي حوائجي ويولي المدد ويسلك العالم بنهج الرشاد دفنا يلا matal suma oote mu ne si mbooleem mbindeef yi mu ne te ñëpp tamit ñii sant suma jëf ndax ku nekk xam na ne jëf ak Baay moom lu rafet la jëf ak Baay lu rafet la ndax xam nga Seydi Aliin mu ne mës naa tëdd gént gis Baay de ko jàngalal sa Baay juróom-ñaari Jawharatul Kamal ba mu yeewoo Baay ne ko sa Baay jot na maqaama siddiqiyatu si sa liggéey yow ana ban sëriñ moo la mën a yeggale ci loolu sa Baay jot na maqaama siddiqiyatu si sa liggéey yow kon nga xam ne yàlla wax si alquran te Cheikh Aliou Diagne wax ko léegi comme koo xam ne dañ laa tunqoon walladina amanu wattabaat zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalin min shay xam nga yàlla daf ne doom yi bu ngeen jaaree si yooni Baay te doonte jëfu leen jëf ak Baay yàlla mën na leen a yéegal si maqaamaay Baay te doonte jëfu leen liñ jëf doom yi nag du doom yi nga juural sa bopp rek waaye doomi roxo yeeg ñëpp ci lañ bokk xam nga mbir mi dafa yaatu moo tax mbir mi ku ko xatal rek yow yaa ko xatal waaye mbir mi xatul benn yoon mbir mi xatul ku nekk na yaatal dënnam te xam ne mbir mi xatul kenn ku nekk kay xanaa fa nga yemale sa bopp rek yow yaa fa yem waaye mbir mi moom romb na foofu ci dem moo tax la Baay waxoon wa antum yaa ahla Caameen laa yanbaghi lakum illa an takuna ka ahla Koosi wa ahla Tayba Ñaseen wa ahla Tayba Ñangeen min al ishtigaali billahi bi rafdi kulli ma siwaa wa taxaabu wa tahaadu wa tazaawaru wa tajaalasu fillahi lillahi billahi mu ne yéen waa Tayba Ñaseen ak waa Tayba Ñangeen ak waa Koosi warul si yéen lu may ngeen mel ni mu ne waa Caameen lay wax Caameen kër Baay Daam warul si yéen lu may ngeen mel ni waa Tayba Ñaseen ak waa Tayba Ñangeen ak waa Koosi si soxlawoo buñ soxlawoo yàlla ba bëgguñ dara lu may yàlla Baay teg si ne na ngeen bëggante kon bëggante gi war na si ñun kenn ku nekk si ñun lu sa morom am boo ko amul nga yéene ko xam ne yàlla mooy séddale te yàlla xemeloo ku nekk ak li la yàlla jox
dama daan dégg si Imam Hasan mu ne aji xañaan duut ne ki muy xañaane la xañaane waaye yàlla si boppam sax lay xeexal ndax yàlla moo def naa nga ne lii waru fee am bu fekkee ne yow yàlla jox na sa morom mu la jox ñaanal yàlla mu jox la lu ko ëpp ndax yàlla rek mooy kii may yàlla moo ne ñaan leen ma may leen kon werante beeg wax ju bëri ji yëpp jaw dara warul si ñun nag lu mooy ñu rafetal ndax am na loo xam ne delloo si waat sa démb la te démb weesu na dootul ñëw kon nag ku àgg ci li nga war a àgg fexeel nga defaraat sa bakkan bii ba nga xam ne fa la aarifu man tarakal muraadaatu li muraadaati nga delloowaat lépp yàlla te bàyyi ko yàlla bàyyi ba ko yàlla jëlee xar xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi lan la wax lakinnani ittaqastuhu wakilan ta'adduban faxtaarani xalilan yàlla jagleel na ma xam-xam ba lépp lu ma ne nekkal mu nekk waaye mu ne man tànn naa nekk di xarit yàlla ba bàyyi naa yàlla mbir mi xam nga jël mbir mi delloo ko yàlla ba lu yàlla def rek nga gërëm loolu kullu ma faalahu aljalilu wa huwa aljamil bàyyi mu ne lépp lu yàlla def rek moom loolu lu rafet la seetal sax ci ay ajam bi multazimin wal muslimuuna dawiyuhum bi zikrin wa takbirin taral kulla ahrama moom lan la wax fa man lii bi ilmaamin bi taybata bi naqaa maqarri rasulin jaa axiran muqaddama mu ne bañ demee multazim jullit ñi ku nekk ngay coow ñii ngay zikar ñii ngay kabbar waaye moom maa ngi wax mu ne man naka laay tappooyee tayba gi nga xam ne mooy taybatul madina muy base yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne moo njëkk te moom mooy ki mujj it si yonent bi waaye ku dem xam ku gis mbir yi da nga xam ne Baay am na loolu waaw Baay dem na ba ku nekk xam na ne dootul ne jëmmi Baay moo fi nekk waaye jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk wa jimtu laa aqulu wala ushiru fa saara kulli ahmad al bashir dem naa mënatumaa junj ba mënatumaa wax mu ne suma lépp mujj a nekk di lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag moo tax képp kuy taalibe war naa sant yàlla ngir gërëm li ko Baay defal boo tëddee nga xoolaat sa bopp seet yow lan nga defal Baay ndax ñun Baay mënuñ koo defal dara waaye liggéey bi du dara lu mooy ñu wax lu rafet koo mën a fekk indi ko si liggéey bi nga indi ko waaw Baay daf koy digal sax muqaddam yi boo demee ba si Jawaahir Rasaa'il mu ne yéen muqaddam yi bu ngeen gisee taalibe boo xam ne def na lu mu war a def na ngeen ko suturaal te ngeen indiwaat ko si yoon bu ngeen gisee ñaari nit ñoo xam ne neexoo wuñ fexeel nga defar diggante ba ca nu mu gën a gaawee loolu mooy dëgg-dëgg baax ndax la Baay waxoon Seydi Ali rek wala karamatan akbaru min xidmatin lii bi xaqi man lahu lbasira walakin allaha satara zalika li tatafadalu l ansibaai wa sawfa yandamu man qasura fi xaqina xiina yabdu anna alkulla fi qabdati wala xawla wala quwata illa billah mu ne ko amul karaama bu gën a rëy si liggéeyal ma man Baay mu ne ko si képp koo xam ne am na gis-gis mu ne yàlla nëbbu na loolu nag ngir nit ñi mën see kawewante mu ne dana rëccu nag ki nga xam ne gàttañluwu na si liggéeyal ma man Baay mu ne buñ demee ba lépp feeñ ñi xam ne lépp suma loxo la nekk mu ne képp ku ma liggéey toona dana ko rëccu ndax mbir yi ku xool da nga xam ne waxuma la mbir yi feeñ sax waaye mbir yi dafa fàngaaraan dafa leer nañ li ñuy wax bëccëg soxlawul tegtal ci loolu lañ nekk moo tax ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla def ñu dëgg dëgg ay taalibe yal na yàlla may ñu mbëggeel ak Baay ndax amul lu ëpp nekk taalibe Baay ak bëgg ndax bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaalu ci mbëggeel googu rek ci lañ mën a yéegee ci lañ bëgg si xidma giñ koy xidma si lañ mën a amee liñ bëgg ndax nit ki doo xam li nga bëgg mukk lu mooy ci liggéey ndax Seydi Ali daan na wax ne dem fu la neex wax lu la neex am lu la neex nee na amul fenn Cheikh Aliou Ndiaye wax na ko léegi si biir wax Imaam Junayd ba ko papaam yónnee di ko oolu sëriñam yónnee di ko oolu mu ne xaaral ma jiital suma sëriñ doo ko dem suma baay mboolem maqaama yu mu yëkkati koo si jiital gi mu jiitaloon sëriñam si la ko yàlla yëkkati ndax sëriñ waajuru maanaa la te sëriñ fi mu la mën a àggale wax na ko léegi ne am na ñoo xam ne seen sëriñ si sax ñoo tax ñi mën a topp seen waajur yi ndax am na ñu bëri tongowoon nañ seen waajur yi waaye sëriñ bu baax moo leen yóbbuwaat ñi mën a topp seen waajur yi tey da ngay gis ñoo xam ne
am nañ ay mbokk duñu ay taalibe baay waaye da ngay gis ne ki nekk taalibe baay ak ki nekkul taalibe feneen dëgg-dëgg mënuñoo xam ndax hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuuna ki xamul moom ak ki xam duñ xem mukk fi nga yegg yegguñ fa moo tax boo déggee taalibe baay buy ñaxtu nga gis ne moom àgg na ci la mu bëgg dëgg-dëgg bu ñaxtoo rek nga xam ne comme moom xamul li ko yàlla defal ndax fii kenn ku nekk si ñu rek xamoo li la yàlla defal yow da ngay toog rek di gis mbir yi di dox rek waaye xamoo nu mbir yi di doxee ndax mbóot mooy lan nuñ koy xàmmee boo taaloon fii cuuraay léegi mën ngaa yëg neex bi waaye lay neex gisoo ko loolu mooy mbóot aqulu mada sirran wa ruuxan wa kelkada wa hatta mada akyaasana wal haqaa'iba assalaamu aleykum wa rahmatullah. Masha Allah Cissé.